Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall English Learners tey nag suñu leçon mi ngi jëm ci préposition yi préposition at in on donc préposition yu am solo la pour nga mën a yaatal sa vocabulaire xam ngeen ne ci anglais préposition yi dañuy jouer rôle bu am solo donc dañuy njëkkee rek ci in a car mooy nekk ci biir oto to be in a car nekk ci biir oto donc in a car mooy nekk ci biir oto donc beneen bi ci topp mooy on par exemple to be on the train nekk ci biir train I am on the train maa ngi ci train bi beneen bi mooy at par exemple at home I am at home mooy maa ngi kër ga I am at home maa ngi kër ga beneen bu ci topp mooy in the house ci biir kër gi I am in the house mooy maa ngi ci biir kër gi to be in the house beneen bi ci topp mooy on to be on a plane nekk ci biir avion I am on a plane maa ngi ci biir avion at school mooy at school maa ngi école I am at school maa ngi école I am at school in a boat nekk ci biir gaal bu ndaw mooy gaal yu ndaw yi I am in a boat maa ngi ci gaal bi ok on a bus to be on a bus nekk ci biir bus bi to be on a bus beneen bi ci topp mooy at university nekk ca université ba I am at the university maa ngi université beneen bi ci topp mooy in a taxi mooy nekk ci biir taxi I am in a taxi maa ngi taxi bi beneen bi mooy on a ship mooy ba gaal gu mag mooy bateau donc mooy I am on a ship maa ngi ci biir bateau bi donc beneen bi mooy at work I am at work maa ngi ci liggéeyukaay ga maa ngi ci sama liggéeyukaay donc lii lañ leen andiloon ci son leçon yi jëm ci proposition yi bu leen fàtte abonné bu dee leçon bi neex na leen bu leen fàtte aussi partager pour gën a yaatal ñu bari jot ci vidéo bi ndax ñu mën cee jëriñoo bu leen fàtte aussi aimer bu dee neex na leen ngeen like ko ok ngeen abonné ba noppi ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen yoon ci beneen leçon jaajëf